CASAS TV, un partenariat avec le groupe de réflexion et d'initiative au service de la famille. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن شيخنا شيخ المجاهدين مولانا أبو العباس أحمد بن محمد سالم التجاني بقي جنابين مشوتي بكر الشيطان ñi ngi doore suñu kaddu ci sant borom subhanahu wa ta'ala jullu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal suñu sëriñ cheikh sayyid ahmed tijani ñu ngi nuyu fa tabarakallah aduna bi yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu baay bi suñu sëriñ di cheikh sayyid mohammed munir di ko ñaanal yalla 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 gën ko fi baay ko lu ko wër di jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbolam ku faqe ko ci sant bu tedd ba di Cheikh Alhadji Ahmed Baro moo xam luy góor wala luy jigéen ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal yàlla mbokk yi fa tabarakallahu del si waat nañ seen télé bi di CASAS TV seen émission at taskira bayna kitaabi wa sunna tey na ngi defoon déplacement dem seeti woon suñu sëriñ bi sëriñ As Baro Njigéen mu suñu bàyyi sëriñ mu nuru Ousmane Njigéen mu Alhadji Ahmed Baro fii nga xamante bi ne moom muy jëwaay notaire ñëwoon fa tabarakallahu jël si woon julli juma di nga xam ni yàlla dogal na moom moo ko jiite tey di ñaan suñu borom yàlla na ko yàgg taxawe di jaahir rasul sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nag tey foofu la ñu ñëwoon pour def ak sëriñ bi émission kon du ñu def du dul jox ko mu nuyoo buñ paree fa tabarakallahu ñu doon a tafi ci waxtaan sëriñ bi asalaamaaleykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulilah. الحمد لله الذي خص هذه الأمة بفضائل الأعمال وجعلها خير أمة أخرجت للناس يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر بفضل ذي الجلال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبيل الخصال صلى الله عليه وعلى آله كل فضل وكرم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di fay nuyoo waa CASAS TV di leen di leen sant ci déplacement bi di leen ñaanal yàlla yàlla yokk seen télé fay nuyoo bi di ko jox suñu wéytu di suñu sëriñ suñu niiru ak xalifa mana ko yàlla yàggal ci kanam mu jaboo ci alal ak borom yëpp yàlla naa li nga xamante ni mu ngi ci di liggéey yooyu di liggéeyal maamu waahiran ba baatinan yàlla na ko yàlla àggale te mu àggale ko ci saw di nuyu nag ak suñu kilifa suñu baay Serigne Moussa Njigéen bi nga xamante ni tey moom la yàlla teg ci bopp Serigne Ousmane Njigéen bi nga xamante ni mooy suñu bunt ci alay ahmad bala Njigéen radiallahu anhu loolu rek leen ci doon nuyu insha allah di la di la dalal nag ci géejoo na tey jërëjëf sëriñ bi kontaan na ma bu baax ci dalal bi ak yaatal bi fa tabarakallahu ndax bi ñu ñëwee xam nga ni jëf yi sa yëf la ndax suñu kilifa di ONG xam nga ni lépp lu mu mun sa alal la kon taxawaay boobu ñu tax ñu nga ci jaajëfal di la ñaanal yàlla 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 gën laa taxaw ci zahir ak ci baati bi sàmmu la ci biir ak ci biti yaa say rak di jaahir rasuli sallallahu alayhi wa sallam émission bi na fa tabarakallahu sëriñ mu nuyu alquran moo ko moom te dañuy wax ne moom ghaniyun an altaarifi fal kullu yaarifuhu bil ilmi wa altuqa wa alhuda moom boo tuddee turam rek wax fi mu bokk nit ñi xam fi mu bokk jaratul ngay yegg feneen ndax danañu xam ni borom xam-xam la borom jub la waaye pour nit ku ragal yàlla waaye balaa ñoo dugg ci dund Serigne Mouniru Serigne dañ lay laaj Serigne Mouniru ana ñan ñoo ko meññi moom Serigne Mouniru alquran ñan ñoo ko yar ñan ñoo ko jàngal ban taab yàlla am ba mën a mel nii mu mel tey ci biir askan yi nga xam ne moom mooy askanu maamam bi tafsir Alhadji Ahmed Ba alhamdulilah rabbil alamin Serigne Mouniru alquran comme ni ko waxee sëgg la ci Alhadji Ahmed Ba
Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
pas pas na xamu tay bi da ko jaay xey rek ñaan ba ne da bay tax ko dede pas pas la am dem jangi ko bokku na ci ñi ko jangal wax sax ak ñu fi ñu mëna def subhanallahu ta'ala sama ñooñu ak ñoom imam imam as ñoom ñepp yaar nañ ci gogo ñu yalla yo fleur mashallah ko bok spectateur yi dengen fa tabarakallah serigne ñu ñu alquran fi nga xamni mom moy askanam ndax bu ne wajurum goor moy serigne ousmane djegel do yol na sekk way ñu ne serigne ousmane djegel alhadji ahmad borom moy wajurum kon tarbiya bi nekkon ci alhadji ahmad borom nekkon ci serigne ousmane kon mom mo nek serigne munir bi ba mu meuna mel ni mu nek ci bir xet ñu yalla muhammad waye nak wajurum bu djegel itam taxaway bu djegel di am ci keur pour meuna jox doom bu baax mom la suñu mam djoti soxna mariam sille amon ci keur alhadji ahmad baro waye amon ko ci keur mam ousmane djegel do meuna jox doom bu kedd ci serigne munir alquran serigne bi yit leral bu baax du ama am solo ta arabu dañuy faral di won iza qabal usul qabal fusul bu bari baaxé rek li ci ëpp doom bi jël ci koy baye ndax dañuy wax na ñett doomam mahiq lahiq ak sabiq doom jo xamni day fekk li bayam ka waxam mu yaako ko ak doom jo xamni day jema dab dabal baawam ci mbax gi mu nekkon ak doom jo xamni day jéggi fi bayam tolon ci mbax mu jéggi ko dem serigne munir nak fata barakallahu lahiq la won ci jabotu serigne ousmane djegge kon serigne bi ma sha Allah yaakaara lolu leer na benen question bi moy serigne munir ku ne xam na ni dafa amul dundinu bopam moy tawbiya bo xamni yalla noko ko sanni moy dundin bo xamni tumuranke la nga gis doom soxna du dundu wow rawati na ci jamo yi dim ko doon dundu nga xamni bobu doom soxna yu bari soxna nañ daraja soxna nañ ci ruwaya mom mu arrière jël lepp jox borom subhanahu wa ta'ala deuk tawhid lan nga ñu mëna leralal ci loolu ak yeen naka ngeen dundé tarbiya bobu seen digënté mom ba mëna ngeen mëna tay alhamdulillah rabbil alamin laaj nga laaj boo am solo laaj boo xamante ni dama koy waxee sëñ Munir wax ci moom na ci léeg-léeg mu jafe ndax moom damay wax ni daawu toog di wax ni man nangam man nangam man nangam waaye nag yomb na ci boo ko gisee ni ko laajee mooy dund mais boo dundee moom xam biiram lu ci ëpp xam biteem kon yomb na tey nga seeyi ko dafi dañuy wax naan nit ko bëgg wala boog koo baj ko loolu doyoo ko seede wala boog koo maanaam koo miin waaye nit koo ko miinul noonu koo seede man loolu laa nit nag bu dee dun koo miin dundam moom lu ëpp ñeen fukki at kooku war ngaa am loo mën a xam pour ci moom sëñ Munir bu ma koy wax tey damay wax ni jaamu bi yàlla bu góorgóorlu jaamu yàlla bu góorgóorlu góorgóorlu ba tàggat ay jikkoom mu méngoo jikkoy alquran ndax damaa toog ak moom def naa alxamis altine la génn adduna ñu ndoog ba pare ñuy waxtaan bi ñuy waxtaan waaye am na lu ñu wax na man de li ma jaaxal mooy nit ku jàng alquran sax ba koy tafsir waaye doo ko jëf jaaxal na ma loolu kooku li ma lay wax ni kon moom bàyyi woon na xel ni jikko yi muy jàng yi mu xam ci alquran dana ko doxe moo doxaan xata nodd sax bu ko defaan mu dugg ci xol bi ndax ci xol bi muy jóge te mu néew alquran la dunde moom moo doon dundam ndax tey boo xoolee ni nga ko laajee ci tarbiyam bokk na ci daan guddi mu geddalalam taxawal xiyaamu lay te loola ba mu koy def yàgg na toogul ba nekk mag di ko def toogul ba nekk mag waxuma nag boo nekkee mag sax doole rek baax waaye lépp baax waaye nag moom ba mu koy commencé dañ cee am ay firnde yu leer ginnaaw seede ñi ma mag man mii rek dund naa ak moom yéen fukkat ak juróom 45 ans wax bi mu jël man ma am naa 45 ans kon dund naa ak moom loolu te ba nga xamante ni ah ñu nga cay toll di fanaan ak moom nekk xale daf ñu daan tëree
tëdd ak man ci kaw lool ben xalé woon la bu ma nelawé limay yé moy joy joy guti mu lënd ak kriss bu sa sa sondel du ta sondel boba mu ngay julli ah di jéggalu borom di def lamuy def té boba ñun xamuñu dara ndax man damay tiit ba doon ba mëna ñaan ci xal ba ma démé ba xamé la doon xam ni ah mo ko doogi li la doon def até lolu boko xolé ñu depp ko ci koy ba'da a'udhu billahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم كون موم فخنا با بوكو تي ньоني دي دون گيد سين لا دي تخاو گودي دي جيگلو سين بوروم دي تخاو كون لول گور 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 دوكو دون amna loy don way amna lo xamanteni do don da ngay am pass pass pour man lool li ay bi jeex yi serigne ni di ko ndax ko tabe won ko tabe won la dama lay netali ben anecdote rek ci bëgg bokam jamono bi mu nekké ciama man ma joggé fa don ñëwaat ciess di jamm dama and ak suma rakko baye la ak rakko da serigne assan mu ma Ousmane bi yalla dolu wër ñu and ñu ne tay dañuy dox ba cene ba xam nga affaire xal rek ba ñu doxé dem ñu fekk ñu togu tek gana ñu ñew ben auto ta mini car fan ci buntu kër la kër ji ci talib la dem ñu fekk ñu tek dem ñame ñu ñew réssi kéro dem na ma alhamdullilah rabbil alamin yalla nangu na sama ñaan ndax bamay docteur ganar bi dama ne way dama ñaan yalla yalla na am gan yu bari kon pour wan la mom niveau bi mu tourol waaw kon mom dundinu akwa señu niveau nekkon nako ba xamene lu ko ñëmé won wéet la te li ma lay wax yépp bu jamono légui di ko nit ñi xamé mu dem ba liggéey wa té ñëw tok bi dédé di ma lay wax ni wétan yoy jamono yu yagg la bo ñu naal xalé xamagu ñu wét bañuy nekk ci na ba daf ñu daan bayyi ci kër yi di dox di dem ci xalé di su ñu ay bo xam ñu ni ma gën lañu door xam lan la amna ci lo xamanteni sax netali nañu mako mom ci bopam waye bi mu génné aduna bañuy xolaat ay bagagam si lañu gis ne bind nu ko bayyi ko man fekk na bima ko xolé na ne li da netali won na witaay gogou neena bis dafa dem ci lim daan def neena bima demé di fatali ko di xala ci xewul yalla yi xewul ni yalla ko def neena muy xala neena bindu yi mu bindu ni ko bindé manam tay boy noy ni nexé boy dara dara jot donc do noy gaz bu lay lox ñu xéewal yoy boy tour ndox bo la dara joxu neex lay am boy ko ci am dox yépp mom moy xala xéewal yépp li ko yéne dox da nga jékk ay gis ben xalé bu ñew xalé bi nak buñ ko ñëw gisé né xamé nako ndax xalé bi bayam dafa jaayoon ci mu ñew ben saxu kër yi té waron ko jël ci am na xalé bi xamna dafa dem kër gi ñu nako jaar na rek xam xalé rek mu top ay tankam ko fekk ko ci xalé né na buñ ko séné xolo ma ngi naxay ndax neena fa mu tollon ci neex ne xale bi nak ko yaqal bobu lolou la def ci xelam te bobu ba xale bi ñewé bu jukku neena bobu ram kanam bi toy na ci ay joy rangoy mu du muyu xale bi fofu nak dafa bañ xale bi gis joy ñu joy ay jaa neena mu fexé jitu xale bi bu xale bi top ci dina bu mi dox ak yalla xamna lolou biir yalla la mu neema bu mi dox rek te xale ba jangul alquran da xale bi dox xale baangi fo din di do ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha sallallahu alaihi wasallam xale bi ay bobu la do fekk di ko fo di ko fo di ko fo neena mo gessu gis xale bi ah mom rek ka fane te mo koy wax
nena ci la xolam dalena xamni yalla tontu nako taale ko ci la no fa ma sha Allah mom yagna di xej ci borom subhanahu wa ta'ala bindu ko ci la no français la bam koy bindi seeda la ndax bam ko bindé da ko bind ci français bam agge ci ay ko bindi ci arab da lolu fekk na ñu netti do mo ngi ko sha nit la ko xamni lima la wax nit la ko gor gor ci digënté ak borom subhanahu wa ta'ala digënté ak borom nak jitu na ci alquran mot yalla ak wax deug yalla fayé ko li mu ko fayé ndax surno du amna jox na diw nangam ku ne yalla ko tuddé sa bok waye mu tuddé wu bokum ci ñu alquran té takantal dafa am solo donc way tor arab bi day wax fal ma zakarta zi laqab illa ma'nahu in fakarta fi laqab kon dafa lo xamanteni bu ko manam tay buñ ko dakantale manam ci gattal bu ko don fi dañuy wax ni boy bo don boy fateli ko borom dakantal bo xalaté tout di nga gis ni lañ koy dakantale amna lu ne ci mom kon buñ ko dakaté alquran kon amna lu nekk ci mom kon lolu kidi yalla lolu rek dafa doy ko ku ko xam ci dundam xam ni jëfena ku ko xamul bo xolé photom rek ñi ko xamul ñepp buñu gisé photom rek li lay jé jox moy jëm ngi ko gëna ko fa jëm ngi am yalla ci mo sété am nañu dal ko ci mom ndax def nako ci digënté ak borom goor goor nako waye goor goor lu neyi ci digënté njabotam ko seigne Ousmane way ci jabolu ala ñu borom ci munir akay ko day wax ya man ni ñu wax borom alquran borom nang way dal li ma xam moy ku ma nona defal la mo te moko ma ku xam bu waxe lolu amna fu mbot ndax amna yo xamne kili ko mom nekk ci keureum lepp luy yaq ko mo koy jëk xam même bu noppé luy defal da ak kuy defal ak kuy yaq xam na dene mom lolou la koy gëna sédel té nit nak ko nga ba da nga bo gënaaw sa digënté sa borom sa digënté ak sa mbokk waye nak sa digënté ak jaamu yalla yéla bay yalla boole jàpp di koy gënë dëgg mom la sey sey ñu la ci digënté ak ñi nga xamanteni ñom la ko yalla boole jàpp al muslim man salima al muslim bi yadihi wa bi lisaanihi ko mom ñaar yoy yep yalla mu teul nako yaar yoy yep dula xokatal tey dula waxlu ko te bu ko fekke so ñu don tok tay ñu kaf sax di waxandu bu la degg na ngay noppi kon loola nak kon lool kon buñ koy wax di koy jullit la ndax yoy yep yalla mu sax nako ci kon gor gorlu ginnaw way jur yu baax moko yegge fi mu ko yegge ko bu ñëw seen niir tekki ma sha Allah serigne bi yaakaar na lolu leer na kon mbolam tay fi doomu soxna wala ngay ku ñu yaakaar ngay orienté ñi ñu jëmele ci yalla serigne mu ñu alquran ñu doy na référence ndax jikko modi alquran ta suñu ay aisha lolu la tagge won ngeen ci yalla muhammad nekkana khuluquhu alquran ñawon na yonent bi jikko yépp alquran la serigne munir gor gorlu na ba bëgg alquran ba ma dugg fi fo re serigne munir tek ci alquran lolou la suñu mam sidi hadji mari wax li bo natt ciofelam ci yent yalla muhammad ya ngi koy xamé ni mu tey alquran kon fofu rek lañuy profito yu dugg ciofelu serigne munir alquran ci sayyidul wujudi di yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam c'est mon livre, pourquoi ham en qui est là les voir qui m'ont pourquoi ham bala khasi de yuki de siyon salam salam sa pourquoi ham toga mon manon toga mon et mini te yaram bi daw nga dekum la ya rasulallah ndax lol mom la dan delo noy mom noyé bu adjoan comme ni ko waxé lélé nga gis ko noy dan ouf wala nan mom da nga koy gis tay lox kok mom mono toga mom ay minute te do ko gis ci mom ya rasulullah kon lolu manam ciofel la bo xamanteni dem na bo bonu ko tiyé mom sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam
khasidam bi nga xam mo gëna siiw ci xalé yi ñi woy ñu ya sayyid ya rasulullah khuz bi yadi madda zaman madda bi allah sababa sunu baye sulayman si ne yalla guddal fana mom mo nekkon mom ci tool yele yim ñu joon di nek nek nitam nek xaritam pour wan la nitu yalla koba sunu mam osman rabbi allah mom fofu sa ñu ne moko fabu won sunu mam osman fa da nek bis ñew na seigne souleyman pour wan la xarit wax seigne souleyman fu mu joge ak seigne ñu bis ñew na neena fekk goor bi muy mam osman ba goor yi di ngay def fi mom fi bis mu ne yaangi fi tek yow mu ne ba do man fi xam nga ni li ma fi def dundul ma waaye damay rawale sama mbor fi bi ma teewo bee ca dëkk ba xëy na dugg ci lu sama yoon waaye nit dugal ma ci lu ma ne ne ko ah waaye de am na sama taaw mu nga ci àll ba mu nga ci am waaye bis boo leen gisantee ne ay xarit yi ngeen di wax yàlla dogal fan yooyu moom Ousmane feebar génn àdduna jotu la ko présenté ci voir yi ci kaw waaye defi boole woon na le ba bis ci lay ci la seigne Souleymane moo ma ko nettali mu ne ma ma jékki-jékki di dégg di góor jigéen naa dama koy jàng alquran pour neex ci kaw nee na man maa ngi yoroon sama téere waaye dem na ba li may jàng jaxasoo nag dëgg ko nee na ba mu ñëwee na keroog sax def naa lu alquran santaane wu ndax alquran dañuy wax ko lu ñu dañuy avoir bi xaar nee na waaye dama laal wi kaw ñaar nee na ba ma ñëwee ah maa ngi ko séer moom yëgu ma sax ndax concentration bi jàng ak waaye waaye nee na maa booba maa ngi gis benn jàng mu ngi taxaw yëkkati bopp bi nii tiim di jaay nee na ma jékki taxaw rek ba jékki-jékki nee na jàng yi wa ñëw nee na ma ne ah jàng yi jàngal na ma ma ne moo ñëw nee na bi ma xamante ni yàlla dogal na ba tuuti déggatu ko si la dégg muy defar ñag bi si la ñëw nuyu nekk si mu ne ko njëge mu yow la ma sa bàyyi doxal ca la ñu xamante kooku seedeel nañu ne yaa sayidi boobu bi mu koy bind ndax si papier original bi mu ko bind day bind ba ci yàgg ci fin bi muy xoom mu ne lu ko waral mooy jooju dafa doon bind di def xasida boobu nee na ci bi xaaju guddi gi fëtal bi mu doon bind jeex nee na sopp Seyna Mouhamad xaal ba mu nekkoon moo tax di daan jël fëtal bi mu daan bindee di ko càpp ci rangoo ji di àggale bind bi noonu tax bind bi xonk la comme kooku président bi ci xam salaam salaam kenn nattam léegi ko bañ na ko ba doomam yëpp kuñ ci tudda nangee buy déclaré dañuy ci début ba dañuy def Mohamed nang Mohamed nang Mohamed si nang kooka macha allah bëggu yéen salaam salaam moom foo ko natt rek fekk weesu buñ ci toppee ah bëgg sëtam ba seen chien rasul ndax xasida bi muy def ci Seyna Cheikh radiallahu anhu boobu mu ngi ko def kero ba mu demee ziyaare ci xasida boobu la def Seyna Cheikh maintenant moo nekk nii sax waaw mooy loolu kon jël foofe mu bëgg maamam alaay ma boro ba bëggul sax ku koy kaf kafe maam maanaam sa maam ngay kaf ak moom nga boo ko defee ci boo gi bëggee bëgg meram rek kafeel jëmee ci alaay ma da ngay gis ni day changé si saa si loolu moom ñëpp ñu ko xam nañ ko ci moom waaye bëgg sëriñam it xale ak man dégg ndax moom moo ko jox salaatu xaju ijaala ba ku si ne Aly Ahmad Baro def na ci moom xasida def na ci Aly Ahmad Baro ah Aly Ahmad njëgen xasida ba pare wëlbatiku ñaan wasifa bi mu def ñoom ñëpp mu indi ci silsila ñaanal leen kon loola moom wax dëgg yàlla lu nekk la loo xamante ni xëy na ah jamono ngi ñëw ah nit ñi dinañ gën a xam waaw dinañ ci gën a jaayoon waaye nag li nga xamante ni lépp loo gis ni sëñ mu néew maanaam may yi ko yàlla way ñun duñ koy waxtaane ndax bi mu génne àdduna dama ne xale yi bu bëgguma dégg kenn di waxtaane rom la ndax karaama du lu ñuy waxtaane di ci nam da ngay fexe
il est sorti du néant. Gourgourouna, bataille n'y a pas de mutuelle. Nga xamné ki nga xamné sax julli wul won tay dina na man tax ndeké bu mu gor dur won tay dina mëna sax nek walé waye boko wané ni mom mi day naw mom mi day soppaliku té mom manuko waye ya ko gëna ya fu ci do yalla bindu ni pour ñu ñaan yalla bindu ni pour ñu soppé ko am nañ ko mom lepp lu ya ko dëkk bi moy ku jox rek mu ngi créé ay karama yo xamné kenn xam la ba yow tay kaw def ki nga xam waxu ki créé waxu way ki nga xamanteni lu deggul la sax ci mom mu def ko jarul nekk bi kon lola nono dafa am lo xol fexé ba nit ci djub ak istiqama koku mo al istiqama aqwa min al karam mo istiqama mo gëna ki karama fuf estiram wessoul serign boul na fi la ni julli jot rek nga japp dem jakk yi ni ni ci tofa da kor bu ci def na fi la bu aji makay bo amé defal bo def def yu bax yoy farata yi nek ci bo ci nekke yaang ci estiram hein kon lolou lañu wara ni waye du ay karama serign ni ru tay buma top kon nan ci julli def nan serign ni def nan mais seug munew jaamu yalla la bu gor gorlu xeyna la nga xamanteni amna lo xamne yalla mayna ko xeyna gor gorlu go yalla xaarul ba fele mu am lu ko ci ñaanal ni te lolu du wone nak mo jiza ya xamni yunus sallallahu alayhi wasallam yonenti sax la wa c'est mo jiza yoy mais c'est defay ses xey ñu rek di xaar ki di xaar ge kee di yunus yalla yusufa di jël jigen ko mene zulay ha diko defar ndaw dede dañ leena tanci waw bo deful li da a ki da li man tane te mu ñu xamne li bu ko defé mu changer aduna ndax ñeñ dug ci islam boba ma sha Allah kon lool lañ daan defé waye du lo xamne da ngay xéer direct na ba ci awliya la seen karama yi da fay seus ñu def ko waye ñun li yaq dekk bi moy ni ñu koy netalé di ci dam di ci fo nit ki dang koy wone ko ki kat jaamu ko ti yalla te muy weer ku soppa alquran la ku bëgg alquran la jamono ni mu di dafa fekk baye cheikh ñu señu ousmane ci cheikh tan ci ci pays fan moy da gennal bu ci jakkay mu yor du keen di jang mu ne ko lu ñuy nit ci di xëccu ñu na nga fexé ba sa la sax ni te buñ buñu man ci xëccu bu ko xëccu yu xëccu onsaw kon lolou lañu ñun lolou lañu dañu suñu kilifa dal buñ ko nek programme mu diko netali ay gram waye limu nekkon ci dund nga xamanteni modèle de vie la wara doon tay ku ñe sopna señ mounir wala jurna la wala yow talibé nga wala sop nga ko nga fexé tay namu daan solo waye du sol bi kessé waye na xol ba wéxé won ni yéne yéne daan solo nga fexé ba dañu nga fexé ba nga xamanteni alquran di nga ci def la nga man di bëgg su na nga fexé ba nek ci ñub na nga fexé bu jundi joté waxumako mom kilifa lu mu reey señu ñew kilifa lu mu reey bu togé yow waxuma ëru julé waye ëru nodd bu jogé sama baye tax nodd sëriñ bi nodd ci mom bu dé bo wañi waté xeyna légui waye bo wañi waté du bay musa on nak xeyna lepp mo ñu ko ci wax waye nak amna ci lo xamanteni dundam la té képp ko xamanteni xam nga ko may wax di nga xam ni ki li muy wax deug lo rek jam solo day waye bi nawlo kilifa yi amul benn serigne wala kilifa bo xamanteni mas na dugna doy na waye tay lu ne def lo nañu lu ne def lo nañu lolu nañ ko moytu dekk bi bu ñu bëgge jam sanki yoyu nañ koy moytu yoyu moy jaxase xol yi xam nga jël ay plateau télé indi ab tidiane indi ab mouride indi leneen ku nekk di ñu melni nawetan am ko gagné bokku moy xamo yow xam lu ci ligé di dafa kon yoy dañ soy moytu ak tay jangal nit ñi mag ñi ñi daan dundé mag ñi damay wax ni jamono yéré ma koy netal ci ali ahmad djegel man ko kirama doyna karama doyna wax deug yalla mag mu day non bu julli joté mu dem ci ñak wala ni ñi mu di ñokay gis mu julli ci sa ba waye jakké jël daan julli
buñ déma timis mom rakam yépp buñ démé timis 5 heures ba wëss ba julli timis xam kañ lañuy duggal ñu jullé gëy ba lool ñun ñëfé kenn ko ha mais sëriñ mam mu day nonu buñ tuddenté amé mu dem tuddu doom bi bu dëj amé mu dem jullé ko bu jàng alcorane mu téy ko jàng ko dem na ba nga xamanteni ñun fekké nañ ba tay mu jël ko melni Moustapha Ndiegène ci ndam tok muy tiyo téré di teul mu teud di ko dëgg ha ci bobu mak am 100 tab wa lolou day karam ni mak mu juk mak mu yaw dama ko mësa dégg fofu la jaalé la dama mësa dégg ñu né ndax kenn mën ta wax ku mu mat doon ci Ndiegène té daané lo ci alaat mu dégg mom nas mom la fi baye baye woon mu duggal mom la fi baye woon mu nekk baye ñepp nek maamu ñepp ñepp serigne ñepp ñepp kilifa ñepp té mel na mooy dama ma sa dégg suma maam Oumou Diop rahmatullah alayha mu ñew jogé ci goor gi muy diko ma dégg bok ñu gëna nekk daw muy dugg na taway sama bay ala jé yow wa bo ba xalé nga nga wa ki mag mu naan dafa yow ko da ngay defé yow xalé la ñi waxala yow dëgg ba nga maggé dé nga ya bobu nak nekkon ci mom nak jare talibé yu yare jabotam seug nuyu bobu gisé dox bi sax da nga gis mu melni robot non dafa am def doxul non de dafa am ay asdar yo xamni man mi bam ma koy jox xalé la yo xamanteni buy dox mom lay wax dina lay tax do gis lo bo gisol lu haram sax yow do ko xamé bobu nga koy gis mu dox non bi ni robot lolou yoyu gën lolou mom yow yaay gis ni man def na li wala mom def Je suis un peu plus de temps. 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 Comme Tabi, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu déplacement. Kër gi dina gën a mën a feeñ waaw ñu ngi ñaanal kilifa yi xale si ñi nga xam ne ñoo fa dese ni yàlla yàlla bidal seen fal commencé ko si sëriñ si mu nuyu ak xalifa kan maam a sama sëriñ tax maam a sama jox wér salaatu fay te ci ndigal man tàng ma sëriñ sama baay mu wërdë ko woo ba ma ñëw mu jàpp sama loxo yóbbu ma gël tàng sëriñ si sëriñ muy doon waaye ko si sëriñ imam a sama ko imam ko ko lola lool moy and mu rafet andon ak ay frèram ay frèram nonu ne demé won kon ñu leen ñaanal yalla ñu ñaanal suñu porte parole bi seigne ahmed cissé yalla yalla dëgël ko suñu wayjo seigne wax sey jamm bu ñu ñew yalla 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 ñepp yalla lepp lu ci tiit ci febar ak ci yépp rek ñu ko yalla yalla ko yalla dax yalla ñu def ni ñu nekk ci ñu di gam li nga xamni ci ñu bëgg def nako ci mom yaakaar ko ci yàlla ko yàlla may ndam ndax bu ñu yéene kenn defet ndax bu ñu amee defet nga am defet bu ñu yéene kenn defet na yéene ci jàmm kër gi benn la alay ahmad baro la bàyyi fa alay ahmad Ndiegène mu yuy fi ñëpp yu ñëpp nepp amul kenn ku daan bu daan yónnee amul doom amul taalibi amul jàbbaar yëpp la ci yow su daan joxe xàmmeewul kon nag loolu moo war a nekk ci kër gi moo ci war a sax ñun ñëpp ñëpp ànd ak seen nuyu yàlla yàggal ko fi Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla jàppal leen bu baax ñu sa ya Abdourahmane ñëpp rek yàlla jàppal leen ubbi leen nag zahiran wa batin yow yàlla gën laa dëgëral yëpp ndax yow suñu doom nga ndax yaa ci ñoo sama ñu bu jigéen ñoo bokkoon jamaa ko ba Abdourahmane ñoo bokkoon benn classe man nga leen ñaan yàlla yokk leeram yàlla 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 xare baajana daa ni man bu may woo ak bi muy faatu ay fan la lammiñ bi moo tax man xaw moom dama feebar moo tax bi ma waxee faatu moom te moom wax naag man bañ léegi waxuma dem affaire dafa waxtaan ak man nam daan waxtaan ak man dafa kon sa kon yow suñu doom nga yàlla yàlla gën laa dëgëral yàlla gën laa jàppale bi nga nekk noonu la am nga yar am ngay teggin yàlla nga si yàlla gën a dëgëral sa way jur góor liggéey na ci ci kettaaru si talet na Ndiegène
nit yalla do liggéey ak mom ni ngeen mel ni ngeen xamni lo rek nit yalla mëno fa def dara ci ko fekk bo fekke wuli sa jabo inshallah ba ila yomi din inshallah tedda da na len yalla jappale yeen kenn xamni wu len ak ngeegi ñu yeen ngeegi ngeen sant ndax yeen kenn xamni wu len ndax yeen ñu yuddu fekk fi li yalla yalla gën na jappale yalla gën na ubbi yalla suma rakki bokk yi ak ñu bokkal ci mune ñu leen ñaanal yalla di leen gërëm di leen ñaanal yalla ndax yalla ubbi leen yalla musal leen ndax ñoom tay bu ñu émission bi bu ma waxoon ne kenn ku sene fi toll sa barab moo xam Ablaye la moo xam Ibrahima la moo xam ba as ñëpp ku sene tey yaa ngi jiite waaye bu ma la waxoon ne tey bu ma la ko yëgaloon nga am remplaçant ñëw fii kon ñu ngi leen di jàppale ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla gën leen a jàppale ah sonaluñ ma ci dara sonaluñ ci dara ñoom ñëpp ànd nañu na leen góor gi def la koy woon ñu ànd wax dëgg yàlla ak jox ma seen lépp nit moom bu dee bu jël kurusam jox la deseen la soog dara te noonu la ko góor gi bëggee woon ñun nag ñu ànd ak suñuy bàyyi ànd si Moussa mi xam ne moo yóbbu ko Serigne Ousmane ñoom ñëpp ñu delloo ñu confiance boobu gi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu lépp lu njabut Serigne Ousmane muy sëgg yi daf koo jëlaat teg ko suñuy loxo. Kon yaa ngi ko yàlla bàyyi moom tamit guddal fanam moom kilifa bu mën a sagal njaboot la kilifa bu mën a sagal njaboot la kilifa bu mën a sagal njaboot la yaa ngi ko yàlla bàyyi kilifa boo xam ne ko def mu def ku defut mu def ba pare di la sagal. Yaa ngi ko yàlla bàyyi guddal fan yi bi Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam jazakumullah xayma. amiin amiin kontaan nañ bu baax di baax kontaan nañ yàlla yàlla fayal ñu la kontaan nañ bu baax a baax li nga wax Serigne Mouniru rek loolu la adduna bi yëpp war a dund. te mooy fexe ba tegu ci yoonu baax yoon bi nga xam ne moo ñuy tëndil ëllëg ñu am gërëmal borom bi subhanahu wa taala ñu ngi kontaan ci yow di la ñaanal yàlla yabit yàlla yàlla gën laa sutural gën laa jàppale bi jaayi rasuli sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo am yaakaar ci yow yàlla bu yaraka seen yaakaar képp ku jokk ci yow yàlla bu mu dog ci tarifa bi képp ku jàpp ci yow yàlla na am futuxaat ci tarifa si sidax na tijaani yabit yaa ngi ci yoon bi yàlla la yàlla jàppale yoon bi la wëy jur bi tegoon wax dëgg yàlla yaa ngi ci ouf nga sa yarat ouf nga sa njabootu bàyyi ouf nga sa njabootu maam loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët te it néew di doole yi nga xam ñooy ñëw ci yow xaw a tawat ak am jafe-jafe àdduna yaa ngi ci def sa képp laayal kartan lépp loo mën ren yàlla nga mën dëyal lu koog bu jaay bi rasul sallallahu alayhi wa sallam di ziyaara mboolem njabootu suñu Ousmane di ziyaara njaboot El Hadj Ahmed Baro di jiital si ziyaara bi ak nuyoo bi xalifa bi di Cheikh Seydou Mouhamadou Mounouy di ko ñaanal yàlla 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 duñ ko fa bàyyi dóolu ko wér di jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam di ziyaara suñu directeur Kassas TV di Abdourahmane Sawaay di nuyu it DG bu mag bi di NG di ko ñaanal yàlla ak waa Kassas TV yëpp in uridu ila l' islam mastataatu wa maa tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kassas TV à partenariat avec groupe de réflexion et d'initiative au service de la famille Dieguen.